ñi ngi ñuy fi nekk ñëpp ñi fi teew ñëpp waaye di jiital ci nuyoo gi suñu xarit suñu sëriñ suñu baay suñu soppe di Cheikh Mahi mi nga xam ne tey moom moo nekk ci boppu faydu bi na soxlaatul fii biir Sénégal wala ci àdduna yëpp sax may wax lii suñu diggante te dara lu ko lu dul dëgg bëggante ci ngir yàlla kese waaye li ko gën a dëgëral mooy moo ma def doomu boppam ma def ko sama baayu bopp léeg-léeg gise gi mun naa soriante waaye defe naa li ci xol yi moom dara mënu koo toxal te bu ñuy door di fi ñëw toogaguloon ci place bi ko yàlla teg tey mooy tey ji yàlla def loolu lii bees bi ren daal mooy yi weesu daan naa ñëw ci sama turu bopp man ak sama kuréel muy suñu parti tey nag sëriñ bi dañoo ànd ak délégation bi li lal suñu ànd mooy bokk fas yéene bokk gis-gis bokk yëngatu ci jëmale ko ci lu war a defar réew mi loolu rek moo tax ànd bi ndax bokkuñu ay parcours bokkuñu yenn saay sax ay génération bokkuñu ay cosaan donc suñu demee ba booloo lenn rek moo ñu boole muy Sénégal ndax yàlla lenn lañu boole ñun ñëpp loo xam ne kenn mënu koo naatable mooy Sénégal coalition boobu nag ñi fi ñëw échantillon lañ ci rek ñu bëri bëggoon nañu teew am ay gàllankoor leader yu bëree bëri ñu ci mel ni ñoom Aïda Mbodj ñu ci mel ni ñoom Moustapha Guirassy ñu ci mel ni ñoom Cheikh Bamba Dièye ñu ci mel ni ñoom Boubacar Camara ñu ci mel ni ñoom doyen Habib Sy ñu ci mel ni ñoom kullim daal fàtte ñoom Malick Gakou ndax wax na ko mat nañu fanweer léegi ci ay membre coalition bi waaye dañu jàpp ni mën nañ ne rek kifaaya la ñii fi teew yóbbaale nañu ñi fi mënul ñëw fii nag lañu ubbee suñuy ziyaaraat ci gàmmu gi tey Medina Baye lañ ko ubbee ndax lu ñuy tëral la ci ñetti fan bëri na fu ñu war a dem waaye fii la yàlla def ñu ubbee ko te gëm naa ni du hasard yàlla lu mu def fekk am na lu tax mu defee ko noonu kon ñëw nañu daal ci bés yu sell yii ñu toll def liñ daan def mooy ñëw ziyaare leen nemmeeku feddaliwaat kóllëre gi dénkaat leen suñu bopp niñ ko daan defee sàkku ay ñaan ndax loolu am nañu sañ-sañ bi damay faral wax ni suñuy kilifa diine ñun acteur politique ñoo leen war a njëkk a protéger parce que ñoom moomu ñu féete gu ne fàng ndax seeni njaboot lépp ngi ci te bu féete gi xawee ne fàng rek amaana ci biir njaboot gi am ñu mer waaye nag teewul ay citoyen lañu di am seeni yéeg-yéeg ci dëkk bi di dund li ñëpp di dund ku sa bët xonq boo moytul ci kilifa diine ngay dem jooyee ko bu yàlla defoon mu denc benn 1000 francs boo moytul dina la jox 1000 francs bi wàcc boppam kon kenn gënu leen xam li xew ci réew mi kon am ngeen sañ-sañu am yéeg-yéeg bi ñëpp am waaye li aayul it mooy bu ñu xaarul ci yéen it ay péete gu ne fang am nañu sañ-sañ ñëw nag ne leen ñaanal leen ñu comme kenn mënu koo tere kenn te wóolu nañ seen ñaan lool moo tax tey nañ ko daan defee rek xam nañ ni yéen a ngi koy def tout le temps mais dañuy ñëw feddaliwaat ko dénkaat leen suñuy bopp feddaliwaat ko léegi waaye sàkku ñaan ndax jullit amoo lu dul ñaan leneen loo yaakaar neen la jullit amoo lu dul ñaan sa digganteeg sa borom ñaan googu nag kenn ku nekk ci ñun war nañu waaye dañ koy gën a yaakaare ñenn ñi ngir fiñ ñu féete ak fi ñu féete yàlla te ngeen bokk ci yéen moo tax tànku ren yi xaw naa wuteeg tànku
yeneen at yi waaye lépp benn la rek lu benn nit mën defe naa fu ko war a dàq te loolu moo andi lii kon daal sëñ bi duñu guddal kenn wax ni ñu ngi leen di jottali ci suñu tur si turu coalition bi ñi fi teew fii ak ñi bëggoon ñëw ñëpp te mënuñoo ñëw ak mboolem seen luy suñu njaboot ci ay militants boo boolee parti yëpp ñi nekk fii ñi nekk bitim réew nañ ñoxoon andi suñu ziar ñëwoon feddliwaat colère gi ak sàkku ñaan loolu daal mooy kàddu gi duñu guddal. du nekk ci gàmmu ci feni gàmmu yi dañuy feeñ nit ñi xam leen seen jotaay ak ci nii ci gàmmu ci lañu Sénégal yëpp di yëg ne benn mbokk lañ ndax fi nekk ni mbooleem Sénégal yëpp ndokkalante nañ ci guddi gi mboolem Sénégal yëpp yëgante nañ ci guddi gi mboolem Sénégal yëpp dimbalante nañ ci guddi gi ngir màggal ko donc bon yónnent defal nañu loolu ñu xam ne Sénégal ñun ñëpp benn xeet lañ boo xam ne suñu xol daje nañ ci bëgg yónnent yàlla Muhammad bu jotee ñun ñëppay def lépp loo xam ne mën nañ ko pour màggal yónnent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla fay loolu Sénégal ndax teranga la boo xam ne yàlla moo ko may Sénégal waaye Sénégal itam nangu nañ ko ndax bu xew yónnent ñëwee Sénégal yëpp a yëngatu gouvernement opposition pouvoir société civile ñoom ñëpp ñooy yëngatu ne dañoo bëgg guddi gi àgg foo xam ne ñun yàlla sa yónnent bi dañ tànn mu nekk suñu àndandoo yàlla may nañu ko alhamdulilah rabbil alamin gannaaw loolu ñu kontaan itam gis ci biir yi ñuy gis ci jamono yi ay nit ñoo xam ne koo ci toogal rek nga xam ne nit ki am na lu mu bëgg am na lu mu bëgg a def pour Sénégal am na lu mu bëgg am na lu mu bëgg a def pour Sénégal ku bëgg a def itam da nga xam ne am na lu fi nekk war naa soppeeku donc war nañoo mën a def leneen te Macron barki démb nee nañu la solution est dans vos mains vous les Africains wax nañu ko barki démb alors Cheikh Ibrahima wax nañu ne alilun saqimun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala wa ubrisu lil jiidil jadiidi misaala feebar naa màggat naa tële naa mënuma dara waaye terewul maa ngi xeex pour jikk ci diine yonent yàlla Muhammad maa ngi xeex pour indi nouvelle génération boo xam ne dinañ xam lu leen war nouvelle génération boo xam ne dinañ xam lu leen war nouvelle génération boobu nag waxtu wu nekk dafa war a am dafa war a feeñ bu fekkee amuñ lu dul rek benn boobu rek lañ am demuñ yàlla ci boppam dafa bëgg lu bëree bëree bëri waaye dafa bëgg nag lu bëri loolu nekk ci suufu bennoo inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum yéen ñëpp benn ngeen waaye man tamit may kenn ci seen kaw muy yàlla su fekkee ñu ngi xaar une nouvelle génération moom la bàyyi doon xaar ci Sénégal boo xam ne valeurs yi gën a yi këweel nit valeurs yi dolli nit te li ci njëkk a taxaw dëggu mooy gëm yàlla ba pare gëm li nga xam ne moo topp ci gëm yàlla yëpp gëm yonent yàlla Muhammad yi mu digle yëpp nga ànd ci nekk ci ba pare waxtu wu nekk na nga bëgg a tabax dolli comme ni mu waxoon Brejnev ne ko dañoo gëm ne yéen da ngeen a gëm ne yéen jullit ñi rek yéen fi nekk mu ne ko ki la wax ne loolu mooy l'islam du l'islam mu ne ko luy l'islam mu ne ko l'islam daal mu ngi mel ne benn dëkk boo xam ne ñu bëree ci dëkk li leen war mooy bët bu set ci bëccëg ñoom ñëpp ñu ànd dimbalante lu développé seen dëkk boobu jëmale ko kanam bu guddi jotee nag ku nekk yaa ngi sa kër la fa nekkee yow kenn la intéressé mu ne ko loolu mooy l'islam mu ne ko loolu mooy l'islam mu accolade ko ne ko comme ñu ngi ci bëccëg voilà accolade ko donc kon diine yemalewul ne la rek jullil wooral daf laa wax ne tàllalal sa loxo ci yiw jëmee ko ci sa morom moomu nag utalu ko nu mu war a mel ndax jullit la ndax catholique la ndax yooyu yëpp yoonam nekku ci sa moromu nit la da ngeen a war a ànd dimbalante pour tabax seen bopp loolu mooy nouvelle génération bi nga xam ne yaakaar nañ ko te ñu ngi yaakaar ne lii mooy bopp nouvelle génération bi nga xam ne ala fokk soppeeku dina am parce que soppeeku dafa war a am dooleeku dafa war a am yëg liberté dafa war a am yëg ne kenn deful pression dafa war a am kenn yëgul kenn wartu yëg ne dañ maa nootee nii ak luñ la mën di nootee
nooteel a diine nooteel a nangam nooteel a nangam nooteel a ay waare yooyu yëpp bokk dafa war a jeex. dañoo war a nekk nit ñoo xam ne dañ ne ràññi jàkkaarloog àddina xam lim laaj ci yéwén xam liñ laaj ci kattan xam liñ laaj ci jikko xam lim laaj ci dimbalante su ko defee ñun ñëpp ñu soobu foofu ànd tabax suñ Sénégal te mën naa am du tax mën naa am Sénégal manqué wul ay compétence façon compétence boo rek mu ngi fi ci biir Sénégal mais nag lu manqué ba Sénégal mënta tabax mënta yokk mënta defar te am na defarukaay yi pourquoi loolu yëpp bon yéen a ma gën a xam bëgguma dugg ci ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yal na yàlla defal tawfiq Sénégal yal na yàlla yëkkati Sénégal yal na ñu yàlla may nouvelle